dikkati naa busub xarade bu ñëwee ku tiitul doo gor Tribune yéene kaay ne ma busub tiit bu jotee it ku tiitul daanaka doo nit la am ca Guinée war na tiital ñëpp yéene kaay des médias bi ne ma coup d'état de la ñu narati woon ca réewum Guinée Bissau président ba ambaloo di dalal xel yi ne am na ñu bëri ñoo xam ne faatu nan waaye sant yàlla nguur gi rëppeelul vox populi xam le nii moom ambaloo de ak coup d'état la daal di rëccee xam le ni situation ba mi ngi ci contrôle moom jiital Guinée Bissau ne ak coup d'état la boo xam ni waajal nañu ko mi ngi bàyyeekoo ci dogal yoo xam ni jël na ko façon yéene nag tegi daan képp koo xam ni da nga fay jaay si neebar waaye tam ngay jëfandikoo ger amul waaye bakkan ya faroot sakkan na lool direct news ne CEDEAO ci boppam ñoo war a xoolaat seen bopp te xam ne coup d'état yi mi ngi bëgg jéggi dayoo CEDEAO ma nga xam ni mooy artu saa su nekk mi ngi seetaan takk der yi di jël nguur te mënu ci dara militaire yi nag mel ni ku nawloowul fonk ñu CEDEAO yëguñu ko sax te wax ji mooy réew moo xam ni askan wa mer nañu seen boolu muñ fees dell xool yay bëx ci métti di nga xam ne njiit yaa ngi leen koy teg soldat sa ñooy jël nguur ga foqarti ko andil jàmm askan wi direct news ma daan yee war a tardé CEDEAO moo war a yëkkati daan yu tar teg ko ci ndoddu takk der yi ngir coup d'état yi wàññeeku waaye nag dafa mel ni daan yi tarul ay daan ci këy dong lay doon ay wax buñ ca noppee jàll ci leneen militaire yi daal di lamb ba xam ne fii nooy na mayeetunu Afrique sowu jant dara coup d'état sur coup d'état Dakar Times ne réewum Sénégal moo war a jug ci boppam fipp gi nga xam ne mujj naa am ni ki démboo njaay ci Guinée Bissau mën naa nag rëcc ba laal nu ci MFDC yéene kaay bi ne nañu artu de Dakar Banjul ak Bissau ñoo war a boole seenug doole teg nag takk der ya war yokk dooleel ñi nga xam ne ñoo leen di xibaaru di renseignement yi Sud Quotidien ne la ñu war a mucc kay tey dëgg-dëgg mooy demi-finale suñu digganteeg Burkina Faso suñu gaynde yi nag ña ngay làmbaatu étalon yi Sud Quotidien ko xamle Tribune Sport ne ko gaynde yi nañu xam ne ñëpp ak seen gannaaw tey daar feet la ñu bëgg ndam L'Observateur ne la ñu bëgg kay moo ñu talal leen waxtu woowu la mandat yéen kaay xamal ma ne Benno Bokk Yaakaar day tas na réew mi ci élection locale yi ak i ndam Ousmane Sonko ci Vox Populi mel ni ku naan leen jaaxaan di tuut ndox day nax sa bopp la ndax balaa kenn tooy yaay njëkk lóor 24 heures yéen kaay jox kàddu Bamba Fall mi bokkoon ci élection locale yi Bamba ne ànd nag gëm sa bopp am naa ci ndam te sama yaakaar ak sama ànd gëm sa bopp weesu na élection locale vision ak programme mooma booleeg Bougane fas yéene ànd ak moom ba 2024 critique yéene kaay jox kàddu Ibrahima Bakhoum journaliste politologue la Ibrahima ne bàyyi leen xel gëm sa bopp sonn ñu tàyyiwunu ñu ngi ci terrain ba te loolee jox na leen ndam ci élection locale yi te législative yi nañ leen xaar ak présidentielle l'exclusive yéene kaay ne ma ndam la sa Louga bu Sakal day moo ci gën a doy waar Birahim Diagne jàppale ni mooy meeru Sakal fanweeri at ba mu doyalee ca mairie ba bëgg fa tegaat doom ja Issa Diagne woo nag Aminata Mbengue Ndiaye renfort Macky Sall woo renfort xale bu ñuy wooye Ousmane Sakal Dieng xale ba jógee France boole leen ñoom ñetti tër moom Ousmane Sakal Dieng nekk champion d'Afrique ak vice champion du monde ci Scrabble moom mooy maire bu Sakal bu yees bi matale yéene waa Sakal wi nga xam ne fanweeri at ñu ngi leen buuxuk maire boo xam ni mar day taali l'exclusive yéene kaay ne ma seetlu woo leen ni képp koo xam ne waroon nga Khalifa Babacar Sall gannaaw élection locale yi ñu génn dangaa ñàkk ci élection locale yi Tribune ne ma élection locale yi jeex na waaye coow la jeexagul ca Pikine ña ànd ak Cheikh Dieng ña ngay xam le ni ndam la seenu ndam la ba def nañ recours Vox Populi ne ma woo nañu waaye Yewwi Askan Wi ak opposition bi ngir ñu ñëw jàpp ci Ousmane Sonko jàpp ci te naan Macky Sall soo yemalewul sa yoon gii ak na ngay doxalee réew mi soo moytul la amoon mars dana amaat libération yéene kaay ne ma benn recours bi tey mii de directeur général bu Sénélec xam le na ne ñetti bureau de vote foofee ci diwaanu Kaolack ànd nawle dañ faa andi ay xaj yooyee tere wote ay militant moo tax mu sàkku ñu daal di seeyal ñetti wote yooyu avocat ànd nawle ci yéene kaay bi ne dëgg gàcce fii la mën a yam loo ci mën ci dégg L'Observateur ma ngay xamal ne Macky Sall day tey jii dina soobu lool ci wàllu politique ak coppite ministre yi woo na leen moom Macky Sall suba gi ngoon gi mu woo partiem yéene kaay Futur Média bi ba tey ne ma opposition bi day ña ngay teg pression ci Macky Sall ngir ñu tëgg élection législative yi ci weeru juin assemblée nationale wala mbedd ba opposition bi nee ñu Macky Sall yaay choisir Aliou Sow ne man damaa yërëm président Macky Sall na mu war a doxalee mooy njiitum réew waaye warta doxalee ti ni chef de parti Ndiaga Sylla expert électoral ci Tribune yéene kaay ne ak parrainage bi ak yeneeni mbir yi laaj tëggum élection législative yi yoon waa ngi te wun ca jaaree élection yi am ci weeru juin le quotidien ne laataa loolu de sunu ndongo yi jànguñu crise baa ngi ci digg école yi ndongo yi ci seen bopp ñoo mujj génn di ñaxtu ngir jàngalekat yi dugg ci classe yi jàngalekat yi ni dee la nguur ga warloo ak ñoom bu ko deful duñu jàngale laas yéene kaay ne dëgg ndongo yi sonn nañu dem nañu bay saraxu ngir jàng cause de boo nguur gi syndicaliste yi ñu toog ci table mën a waxtaan source a xamal ma ne war nañu toog ci table bi ak Mamadou Talla waaye nag nguur la mu waxtaanoon ak jàngalekat yi la bëgg a tàngal ceeb jàngalekat yi nee nañ duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ba tey saafara du ca yomb l'évidence yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day bind na président Macky Sall ci crise gi am ci njàng meeg njàngale mi xamal ko ne yow président Macky Sall say njaboot ñooy wax ak yow président Macky Sall ndongo yi say doom lañu say jarbaat lañu say sët lañu yow président Macky Sall waxal ci njàng meeg njàngale mi ndax xale yii ñoo yor suñu ëllëgum réew
létt leen mbaa ngeen firi leen waxal ak jàngalekat yi neexal leen su ko jaree waaye suñuy doom dañoo war a jàngi ndax si ñoom la ñu yaakaar ëllëg l'observateur ne ma imaam Aliou Ndaw day ma ngay artu xamle na ni wooluwaat nañu ko te bés bu wuy jee la mu dundoon ca kaso ba boo moytul lu ko raw dina ko dundaat bu leen fàtte mukk ni Sénégal day jongante tey demi-finale ak Burkina Faso yàlla ñu ca yàlla may ndam te bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jaajëf Mantoulaye ci mudo jaajëfal leen bu baax ci teelu bi kon Yacine dañuy wàccuwaat ci tali bi saytu dem beex dikk bi ñëwaat. Voici Trafic News. Aba. Yacine. ndekki nga ba pare.